sant yàlla julli Seydina Mohamed di sant bu baax sëriñi daara yi di sant tamit ndey daara yi di leen ñaanal yàlla yàggal seen taxawaay nu commencé siyaas Seyda Seynabou Diop ak présidente Badiane Daba moom it tey dafa am empêchement yal na yàlla may ko wér moom it ak njaboot gi ak njabootu mbooloo mu jullit mboolem koo xamee ni yaa ngi nekk sëriñu daara di yëngu si daara danoo bëgg ngeen gën a jàppale sëriñi daara yi ndax nag yore ay xale dafa métti te jàmbaar lañu lépp loo xamee ni waa Zac Mbao ni nga koy man si ndongal daara yi ak sëriñ yi nanu yokkaat ay jéego ndax jàmbaar lañu lool ni ngi taxaw sëriñi daara yaa ngi taxaw wante macha allah tamit ndey daara yi ni ngi taxaw noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla coono bi ngeen xam ni yéen a ngi koy sonn si daara yal na leen ko yàlla fay nu am yaakaar lool nag si sunu président bii nga xamee ni ñëw na di liggéey ak sunu vice président bi ak sunu premier ministre noo ngi koy tàllal loxo ngir mu gën a jàppale daara alxuraan yi ndax daara yi sunu njaboot a fi ne sunu njaboot noo yor daara yi noo nekk si daara yi te ku jàppale xale mooy sa avancement réew ndax xale mooy defar ëllëg réew mi noo ngi leen di ñaanal yan bi yal na oyof yàlla defal leen jàmm ba seen mbébét bi nu mbébét yépp si réew mi yàlla sunu borom bi jàppale leen ba nu àggale seen yéene ak jullit bu nu manti àndal noo ngi remercier mbooleem ku nekk tamit si commune Mbao di jël sa loxo di ko dugal si daara yi noo ngi leen di ñaanal yàlla man gi yàlla na yokk ci barke Nabil Moustapha jërë ngeen. asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw xam naa imam Thiam li ñuy wax ci mbiru daara yi moom du bari comme niñ ko doon defee ci réunion bi rek gis nga réunion bi ni mu demee ñuy waxtaane rek li nga xam ne mooy actualité di naka jekk sax ñun mooy sunu problème waaye dafa rawante ak jamono ji ku nekk xam na ne daara mënta ñàkk ci réew mi waaye fokk daara am nu muy doxe kon nag bala ñu koy mën a def fokk ñu waxtaane ko ba pare kon li nga xam ne mooy sunu yitte ñun doomu daara ñun nitu daara ñun sëriñ daara ñun ñëpp li sunu yitte mooy nan la ñuy organiser daara yi ba mu gën a méngoo ak jamono lan la ñuy organiser daara yi ba mu gën a dox ci doxin bu gën a mucc ayib ba ndaw ñi toll ci jàng ñu mën a jàng suñ demee ba jàng sax kenn du ko passé waaye buñ demee ba mën a liggéey ñu mën di liggéey ci seen xam-xam bi nu jàngoon ci daara ji tabaarakallaahu loolu daal mel na ni moo yitte bu ko defee nag ànd ak yéene ji nga xam ne état am na ko jël na ko ngir jàppale daara yi Olof Njaay nag dafa wax ne ndimbal daf cay fekk loxo borom ñun mënuñoo nekk ay sëriñ ji daara di organiser lu nekk ci àdduna bi lu dëng ñu woonu am rëng-rëng ñu woonu ñu dem jubbanti ko te suñ yëfi bopp mënuñu koo jubbanti loolu itam dëgg-dëgg dafay doy waar su ko defee nag nañu jubbanti sunuy mbir ñun ci suñ bopp xoolaat sunu toogaay xoolaat nu ñuy taxawalewaat daara yi ak nuñ koy taxawoo bu ko defee état bu nuy dimbale tabaarakallaa daf ciy teg loxoom rek mu dem waaye nag buñ bëggee toog di xaar lépp état ñëw dimbale nu ci lépp mbokk yi boobaa loolu suñu échec rek lay doon kon li nga xam ne mënal nañu ko suñu bopp te mooy ñu organiser wu mooy ñu defaruwaat mooy ñu xoolaat suñu toogaay xoolaat suñu façon njàngalewaat xoolaat suñu façon doxalin yooyu yëpp ñu defal ko suñu bopp balaa état di ñëw nga xam ne bu ñëwee tabaarakallaahu day fekk ne ñoo nga ca yoon wa ki ne ci yoon wi nag yomb naa gunge yomb naa jàppale tabaarakallaahu comme nag xam naa kaddu yi moom ñi bëgg a wax dañuy yëkkati kaddu bari nañ dañuy tënk foofu sunu kaddu rek waaye daal ñu wax ne daal nañu gën a góorgóorlu ci daara yi jox ko àqam gën a góorgóorlu ci daara yi teg ko ci aw yoon dëgg-dëgg mbir mu bëgg a dox mu nekk dafa am yoon wu mu war a tege pour mën a dox mais bu kenn ku nekk ne nu ma neex laay doxe nu ma ko bëggee laay defe boobaa duñ mas a ànd buñ bëggee ànd dañuy ànd ci aw yoon ànd ci logique ànd ci xool xam ne jamono bi soppeeku na ñu xool daara fi mu toll ak fi mu war a toll ñu fexe ba méngale leen tabaarakallaahu loolu daal moo doonoon kàddu yi ñoo ngi nuyu ñëpp nag di ziar ñëpp ngeen bàlleti ñu ak wasalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar tabaarakallaahu seen mbokk daara oustaz Mouhamed Gueye moo leen di nuyu bu baax di leen ziar di jéggalu bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati xëy na liñ naan fekkee moo ma ci boole ak fekkee muccut te damay faral di wax ne nit lu mu bokk rek
sañ caa am kàddu mu mel ni tabaarakallahu rëcc wuñ benn yoon lu ñu dikkee woon ci réunion bi ndax dégg nañ fi tabaarakallahu lu ama am solo te dinaay faral di wax ne ñun sëriñ daara yi ak ñun imaam yi ñooy toog ci kaw mimbar yi ak ci kaw der yi ak ci kaw sées yi naan wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraxu yàlla nee na ñun ñëpp nañu ànd nekk benn te bañ a tàqalikoo pourquoi kon ñun mënuñu ko def te yàlla waxoon nañu ci alquran ne taamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum comme ñun ñooy digle ànd yaakaar naa bu nekkee sunna ci ñeneen kon ñun war na nekk farata ci ñun kon bu ko defee man daal li may ñaan ñun ñëpp rek ñu bokk joxante loxo ku ci nekk jël sa intérêt bopp teg fële jiital intérêt général bu ko defee lépp loo xam ne sa moromu sëriñ daara yitte woo ne ko mu nekk sa soxla nga nekk ci suba ngoon guddeeg bëccëg kon tabaarakallahu kon comme ni nga xam ne moom la yàlla dogalee ñu taxawalee fii bureau ñun ñëpp nañu ànd jàppale ki nga xam ne moom la yàlla dogal ñu jiital ko ndax wax nañ ko biñ koy tànn di ko jiital fekk ko fi sax kon doyloo bi nga xamante ne si moom la ko nit ñi doyloo ci ginnaawam ba tànn ko nañu fexe ñun ñëpp ñu joxante loxo ànd jàppale ko ànd jàppale suñu bopp ndax jàppale ko tey mooy jàppale suñu bopp ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu wax ci xadis boo xam ne ñun ñëpp jàng nañ ko di ko jàngale balaa kenn ci ñun suñu ngëm di mat mooy li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa moromu jullit tabaarakallah kon bu ko defee lii daal mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ doon yëkkati rek lu ci jub ci yàlla la lépp loo xam ne dëng na ci ñu ngi ciy jéggal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ci nekk kenn ku ci ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan loolu suñu borom wax wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbu nañu góorgóorlu la ñuy def ñu tënk ci suñu borom tënk ci jàngale bi nga xam ne mooy enseignement yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd bi nañu organiser wu waaye organisation boobu tamit na tegu ci yoon nañu xool mbir mu ne ki koy yelloo ñu jox ko ña war a topp ci ginnaawam ñu tofal leen ci ginnaawam ku ci mën a dox tamit yow tamit nga doxal boo demee ba gis nga sa bopp tamit wax dëgg yàlla liñ la jox ba tamit xëy na diis na ci yow mënoo nga am mat gu toll ni delloo ko ña nga ko joxoon ñoom tamit ñu xool ànd ko su ko defee ànd bi daal yàlla na nekk loo xam ne tàmbali bi yàlla na nekk ngëneel yàlla na nekk tawfeex ñu ànd ko ba ila macha allah loolu mooy suñu kàddu yi nga xam ne dinañ ko ci total wasalaamu aleykum wa rahmatullah di rafetlu bu baax waxtaan wi ngeen fi waxtaan daje bi ngeen fi daje bi nag pour daara alxuraan la rek sonn pour daara yi ñu gën a mën leen a jàppale yal na yàlla fay leen nuy remercier bu baax tamit bàjjenu gox yi depuis 2009 ban formé bàjjen yi seen première formation ban leen waxee ba léegi na ngeen góorgóorlu ci daara alxuraan yi ni ngeen di góorgóorloo ci jigéenu wérul yi xale yu ndaw yi ba léegi bàjjen yi nekk fii ñu ngi ci bay seen laaj ak mboolem bàjjen boo xamee ni yaa ngi yëngu ci daara di yëngu ci askan wi noo ngi remercier bu baax bàjjenu Zac Mbao yi ndax man gis naa li ñuy bay seen waar ci biir daara alxuraan yi lu bari ump ma ci ndax am na ci yoo xamee ni suñuy liggéey nooy ànd am yoo xamee ni dañuy daw defi ko ba ñëw nu ni nangam ak nangam lii la demee bàjjen yaa ngi ci xale yi bàjjen yaa ngi ci eau de javel yi bàjjen yaa ngi ci paan yi bàjjen yaa ngi ci saabu yi lépp lu nu man ordonnance sax soo ko joxee bàjjen ni ko taalibe bi moo ko moom dana ci def lu mu man sëriñi daara yi jàmbaar ngeen ku leen jàppale ngeen dem yàlla na leen yàlla jàppale kilifa diine yi fi nekk aussi yàlla na yàlla guddal seen fan noonu lu man di dugal seen ndimbal ci daara yi nan ko def rek xam naa noo ngi sax wante suñu yokkee rek ñu jël jërë ngeen jëf baal leen nu àq min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli kama baax di ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu kilifa yi fi teewoon tey yëpp suñu réunion bi nga xam ne moom la ñu ameloon fii tey ci Pape Mor Hann kër Pape Mor Hann daara Pape Mor Hann di Seydina Bilal ñuy rafetlu kàddu yi fi wàcc yëpp ak gan yi nga xamante ne moom la ñu amoon tey
muy au niveau national yebaloon nañ fi ay gan ñu ñëwoon fi pour gën a leeral ci daara leeral yi tamit ci département de Pikine li nga xam ne moom lañ fi doon liggéey depuis boobu ba tey ñu ñëwoon tey gën ko firndeel gën a defaraat kayit yi nga xamante ne moom la ñu bëggoon tey ñëpp xam ne kayit yooyu tey changé nañ ko pour tegaat beneen bureau bu bees boo xamante ne yàlla def nag ñu toftal ma ci bureau bi maanaam ma doon seen présidente ci département de Pikine di conseil supérieur des maîtres coraniques du Sénégal xëy na nag yàggoon nañ taxawaayu présidente mais tey la yàlla dogal maanaam ñu nekk ci kayit yi au niveau national bu loolu jàllee tamit ñu gërëm ñu fi teewoon ñëpp tey bu ma limee ju maa ngi ànd ak sama yaay présidente ndeyu daara présidente bàjjanu gox yi nekkat vice président ndeyu daara yi tey moo fi teewaloon ndeyu daara yi di gërëm yi tamit Omar Ñang moom tamit jóge fële moom sama wetu kër ak Mohamed Gueye moom tamit nekk oustaz nekk imam moom ñu koy gërëm di ko sant di nuyu rek ñu fi teewoon ñëpp Pape Mor An imam Bara Seck ak imam Diouf ak imam Thiam ak ñi fi teewoon ñëpp ak suñu rakk jee toog moom tamit di rakk ci Pape Mor An kon daal vraiment ak kan nga xam ne moo njëkkoon nekk président département de Pikine Cheikh Tidiane Kane kon nag ñu ngi gërëm ñëpp rek di wax ne ñu ngi sàkku nag di tàllal ñëpp loxo ñu ngi tàllal ñëpp loxo képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci département de Pikine ñu ngi lay tàllal loxo yéen bi nga xam ne yéen nañu ko yal na yàlla def mu oyof toll ci suñu kaw yal nañu continuer di liggéey comme niñ daan def yal na yokk liggéey yëpp yokku ak partenaires yi yokku liggéey bi gën a yokk ba daara yëpp gis ci seen bopp ci barke yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla bu yaakaar tas mbooloo bi taxaw tey falma yàlla bu yaakaar tas ci barke alxuraan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yaa Zeyda mi ngeen di gis nag moom mooy présidente bi tey lañ ko nommé ci département de Pikine mu jiite ko yaa Zeyda daara alxuraan yi tey lan nga leen di dénk tey ci ñi nga xam ne ñu ngi jàngale alxuraan te nekk ci ay jafe-jafe loo leen di dénk tey jii ak lan nga leen di wax. alhamdulilah waaw daara yi li ma leen di dénk rek mooy nañu gën a téye seen daara yi gën a am Pastef parce que nit fi nga xam rek foofu ngay ci loolu rek ngay yëngatu te jamaatu rahma maanaam boo gisee li tax ñun ñëpp ñu daje fi tey mooy mbooloo bi doon benn waa daara yëpp daje fi kon nag maa ngi lancé message daara yi fi daje yëpp ak ñi ñëw ak ñi ñëwul ak ñi bëggoon ñëw daara Sénégal yëpp sax laay wax département de Pikine ak commune Mbao ak daara Sénégal yëpp 5 départements yi kon ak 46 départements yi maa ngi lancé ñëpp na ñëpp veillé ci xale yi na ñëpp jàppale xale yi te xat-xat yi nga xam ne sëriñu daara yi ñu ngi koy am ima loo xam ne dëgg la ima loo xam ne du dëgg nañ koy saytu balaa ñuy jëf nañuy saytu problème bu amee ci daara nañ ko xool ba pare balaa ñuy jëf wala balaa ñuy wax bu loolu paasee sëriñu daara yi nañu gën a téyewaat xale yi nañu gën a amaat pas-pas ci seen daara yi te di setal di jàppale xale yi di dimbale xale yi te di moytu di dóor xale yi parce que tey jii mën nga laal benn xale fekk am feebar bu nekkoon ci moom xamoo ko woon mu ne këndang ci say loxo état ñëw téye la sànq Ahmed Tidiane Talla mu ngi koy wax tey jii état mën nga ko recherche mais moom bu la bëggee recherche da lay recherche ci saasi day xam fi nga nekk kon nag nañu yërëm xale yi nañu yërëm yi tamit nañu jàppale it borom daara yi parce que daara yi sonn nañ de sëriñu daara yi sonn nañ trop waaye nag suñu xel dal na ba suñu président bi nga xam ne macha allah yàlla teg na ko fi muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye doomu daara la mu am nag bi mu fi toogee ba tey du wax dara te waxul daara ak suñu premier ministre di Ousmane Sonko gis ngeen taxawaay bi nga xam ne am na ko bi ñu fi toogee ba tey ci daara te it ci moom la ñu gisee waa daara am ndam
ci ñoom la ñu gisee waa daara di fayee ko ren jii daara bu nekk ci département 46 département yépp bépp daara bu am kayit soo gisee ma koy baamtu nag dama bëgg yeneen daara yi uti kayit parce que man def naa ci ay jéego wax naa ci indi naa ci ay preuve def naa ci it indi naa kayit yi dugal naa ko ci groupe yi nga xam ne fa laa ko war a dugal na sëriñu daara yi uti ay kayit mooy tax lépp lu ñuy séddale au niveau national département bi IEF IA nga mën ci bokk bu loolu weesoo sëriñu daara yi lépp lu ngeen di def ci xale yi na ngeen ko xam te yi tamit xale yi nga xamante ne ñu ngi ci mbedd bi maanaam ñi nga xamante ne ñu ngi ci mbedd bi di yelwaan sëriñu daara bi na defaraat daaraam boo xam heure bi xale bi di yelwaan ak xeer bi muy dugg ci kër parce que ñun ñëpp jaar nañ ci mais nag ñun nañu xoolaat suñu daara yi nañu lancé waat nit ñi nañu wax ak nit ñi nañu wax ak xale yi loolu daal laa ne woon naa ko lancé sëriñu daara yi ba pare it di gërëm ñi nga xam ne ñoom laay liggéeyandool parce que presque département de Pikine 2 ans ñu ngi liggéey mais tey la yàlla dogal nag maanaam ñu xaatim degré bi pour maanaam ma nekkal leen fi mais ci biir 2 ans yooyu noonu yu bari nag def nañ ko fi def nañ fi lu bari loo xam liggéey nañ fi lu bari loo xamante ne wóor nañ ñi may liggéeyandool di leen gën a lancer it ci conseil supérieur des maîtres coraniques du Sénégal département de Pikine ñu ngi ubbi porte yëpp na ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi xeebuñu kenn benn lam du yëngatu na ñëpp ñëw waa Zac Mbao waa Kër Mbay Fall commune bi Thiaroye Pikine Ginnaaw Raay ñëpp daal bàyyiwuma kenn département Pikine bu ma ko waxee rek lim naa ñëpp yeneen département yi ni ñuy am ñun waa Pikine war nañ ko am war nañoo mën a liggéey ba ñu ràññee ñu fu ne nag kon nag nañu gën a am taxawaay nañu gën a jàppalante nañu gën a dimbalante parce que xëy na jigéen laa xale laa yi tamit mais tey bu ngeen nekkee sama wet rek sama xel day dal parce que ay mag rek ñoo ma wër maa ngi ci sant yàlla nag bu baax a baax waaye nañu gën a jàpp rek di wax wama bikum bi ni'matin fa minallah kon nag ñu ngi wàccee fii kàddu yi asalaamaaleykum jërëjëf yaa Zeyda kàddu yi am na solo woote bi matale na bon képp koo xamante ni sëriñ daara nga nekk ci gox bi wala nga nekk département de Pikine wala nga nekk fii ci Zac Mbao yaa Zeyda nee na ngeen def uti këyit ku ci bëgg a xam lu la leer nag da ngay contacter yaa Zeyda incha allahu rabbi dana la teg ci yoon yi pour sa daara am këyit nga dal di am garantie ndax boo ko am rek yaa ngi ci ay erreur wala yaa ngi ci ay jafe-jafe bon nag bu leen toog di xaar leen ni ngeen uyu di yaa Zeyda mii nag moom lañ tabbu tey ñu ngi ñaanal yàlla yan bi yal na ko yàlla téeñal ci barkeem sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf waa digg du ma pare te gërëmuma waa Zac Mbao ak département de Pikine parce que foog naa bii mooy ñetteelu tabb yi nga xam ne tabb nañ ma ko fi muy Zac Mbao daara Zac Mbao dañ ma fi tabb boo xam ne fekkuma fi ñu tabb ma ñëw bañ ñu buux ma ko ma jël beneen bi mooy maa ngi gërëm it duma waxee na maa ngi koy am ku ma koy wax léegi imaam bu ma ko xam man ko man nag yàlla dafa def dama nekk nitu politique maanaam dama juddu ci politique yaru ci politique màggee ci politique am na sax ñu may naan ceebu ngénte politique lañ la ngéntee duma wax ba pare nag te gërëmuma département commune bi bu ma ko waxee damay wax le ministre ministre formation professionnelle maa ngi gërëm soxnaam ci koor bi dafa yëkkati lu bari jox ma ci sama daara ma ne nag loolu duma ko lekk muy Moustapha Sare ak madame Sare daf ma woo ba ma ñëw këram toog mu ne ma lii yóbbu ko sa daara dinaa am lu ma jox waa daara te bis bu ma jógee pour waa daara dina ñu ran ku nekk am lu mu yóbbu te kuy ñëw oto lay indi waaye lii yóbbu ko sa daara yàlla defi tamit ñuy gërëm waa Mujib Mbao di madame Sonko ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant moo jiite jigéenu Mbao yépp ci Pastef moom it ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant parce que ministre des femmes mënoon nañ ko jox ay kaamir pour jigéen ñi ñu jël ko mais dafa jëlaat kaamir yooyu jox ma ko dem ne ma séddale ko waa daara moom it maa ngi koy gërëm foofu bu baax di ko sant parce que moom it tamit mënoon nañ ko jël
ñu tasaare ko jigéen ñu mujib yi mais daf ko jël delloowaat ko waa daara moom it maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax di gërëm nag bépp mbooloo boo xamante ne ci Pastef nga bokk patriote bu nekk ci biir commune bi département Pikine commune Mbao maa ngi lay gërëm di la sant di gërëm yi tamit Pastef officiel Zac Mbao barki démb rek lañ ma tabaat ma nit ma nekkaat seen présidente ñu dugal ko ci groupe département bi yëpp dugal ko ci groupe Zac Mbao yëpp di gërëm Pa Ndiaye mi nga xam ne mooy magu Pastefu Zac Mbao di gërëm madame Koli di gërëm Ami Diassi di gërëm yi tamit suñu honorable député barki démb rek lañ dem bureau ñu koy wax ci kaamir yi nga xamante ne lu tolloog presque 300 et quelques 1000 kaamir ñu jox ñu ko fële Kowet ñu war ko séddale ci 46 départements yi ba ñu demee ci bureau moom honorable député def ma ne Seyda ma ne ko naam mu ne ma xaaral ma ñëw dafa jël téléphone am woo ay kilifa yu bari ne leen Seyda vraiment li ma bëggoon mooy que lépp loo xamante ne war na ci kaamir yooyu nañ ko taxawoo mu taxawuñu nag jàppale ñu gis ngeen ci korité bi dafa yëkkati ay soble yu bari jox ko waa commune bi waaw di jàppale daara yi di jàppale école yi di jàppale ñëpp kon Babacar Ndiaye di doomu Mama Lossi bu ma ko waxee rek mooy que képp kuy détenu ci département Pikine rek xam nga Mama Lossi muy yaayu Babacar maa ngi leen di gërëm di leen sant vraiment ci taxawaay bi nga xam ne taxawu ngeen ko ci biir commune bi ak département bi ak Zac Mbao waaw di gërëm nag chef de quartier bu ma nee chef de quartier yi nag maanaam bu ma waxee chef de quartier yi mama kii papa Souley Dia laay wax papa Souley Dia amuñu sa fay daaw bi kaamir yi ñëwee suñu yaay ji ak yeneen ndeyu daara ñoo toog séddale ko mais papa Souley Dia dafa jël wone ne njiit la jël otoom jox ma ne ma Seyda ma ne ko naam mu ne ma foo bëgg a dem ci daara yi oto baa ngi ni maa lay dawalal nga dugg ci kaamir yi ma ànd ak sama yaay ji ñuy wër daara yi di séddale kaamir yi incha allah maa ngi koy gërëmit di ko sant di ko ñaanal yàlla gudd fan di ñaanal nag ñëpp gudd fan vraiment maanaam sëriñu daara yi fi nekk ak ndeyu daara yi du ma wax te parewu ma ci yéen waaw Adja Naasi Touré tey daaraam la ñu nekk di gërëm bàjjan Daba Diallo di gërëm sama yaay kii aw ma fayam yàlla mi am fay yal na ko yàlla fay muy bàjjan Atta Gueye gis nga dafa soox ba ñëw te xam ngeen ne dafa feebaroon di wax ci man nag chaque jour ci lu baax moom moo baax sama yaay la mais vraiment macha allah yal na ko yàlla may gudd fan ak wér li temps Khady Gueye gërëm naa la sant naa la fii lañ ma jox 300 personnes xaalis pour ma toggal leen temps Khady Gueye nga jël yóbbu sa kër togg 300 personnes ut ay oto ut def mobilisation def yëpp ñëw ba si ses séddale ko ba mu baax aw ma sa fay yow ak Serigne Bara maa ngi lay gërëm di la sant di gërëm it ñëpp rek bàyyiwuma kenn temps Yacine Gueye gis naa sa taxawaay temps Ndeye Rokhaya sama mag bu baax jooju gis naa li ngay def Adja Garmi Diop SDV maa ngi lay nuyu di la gërëm su ma limee rek damay juum wala duma motal ndeyu daara yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah duma pare sëriñ bii nga xam ne Imam Anne moom moo ñu ubbil këram fii bañ may fal keroog fekkuma fi moom këram lañu ubbil ak ay rakkam ak ay soxnaam ak waajuram ngeen xam ne tey lu ma xewle dina jël ñëpp lay jël def ay otoom ànd ak man fépp fu ma woote nag mu ñëw ak ay rakkam ak soxnaam ak ñëpp kon nag maa ngi koy gërëm di ko sant di sant waa kër gi ñëpp tey fii nag mooy siège bi fii la ñu def suñu siège kon maa ngi gërëm it imaam yi ma àndal bàyyiwuma kenn daal imaam Thiam gis naa sa liggéey rafet na vraiment maa ngi leen di gërëm di leen sant bu ma limee juum sama papa ñing maa ngi lay gërëm di la sant maa ngi lay gërëm bu baax di la sant Pa Diouf maa ngi lay nuyu di la sant yaay suñu kilifa loo wax loolu la ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant di gërëm nag kilifa yi fi jóge au niveau national ñëw fi bàyyi seen yitte yëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant bu ma waxee rek sama xol sax day fees gis naa département bi commune bi niñ ma jàppee Zac Mbao kon problème bi affaire bi man la maa war a góorgóorlu maa ngi sàkku nag ci ñëpp ñaan sëriñu daara yi ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant di nuyu ñëpp rek
suñu coordonnateur Fall maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant lépp yow la yaa ñu jiite macha allah nuyu naa ñëpp rek bu ma limee juum asalaamaaleykum wa rahmatulah. lu rëy la lan la ñu yàlla jox yàlla jox nañu alquran yàlla jox nañu sunna ñun ci sunna si la ñu tee ci alquran gi la ñu tee te ñun dañoo bëggante soppante ngir yàlla jàppalante ngir yàlla kon fa tabarakallahu association bi conseil supérieur fii ci biir Zac Mbao am naa yaakaar am naa njort am naa ngëm-ngëm association kuréel bi dina yaatu fi nañu gën a yaatal ci mboolem communes yi ñu fexe commune bii ñu fexe sax commune bi coordinateur national wala coordinateur Dakar sax mun na génne fii coordinateur région Dakar mun na génne fii ndax ñu am Pastef lañ ñu am taxawaay lañu bu leen yaafus ci dara na ngeen góorgóorlu ngeen jàpp ci insha allahu taala buntu bu ngeen mën a fëgg ngeen mun fa am ñaar dërëm na ngeen ko wuti su ngeen ko amee ni ngeen amee bureau départemental bureau régional bi bureau département bi ni ngeen ko amee na ngeen fexe ngeen amee bureau ndeyu daara yi bureau ndeyu daara yi na ngeen ko def ngeen fexe ndeyu daara yi yaatu lool bureau ndeyu daara ngeen def ci ngeen def président def trésorier def secrétaire général lépp loo xamante ni ngeen di dajee ci bureau bi noonu ndeyu daara yi tamit di ko daje te insha allahu taala am nañ ci yaakaar yàlla na yàlla defal ñu tawfiq yàlla na yàlla wàcce fi jàmm lu ngeen tënk rek ànd nañ ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu su leen neexee da ngeen def vice président ngeen am président bu taxaw bu am cawarte waaw kooku am ki topp ci moom muy vice président mun nekk vice président mun nekk vice présidente su ngeen taxawee ngeen am secrétaire général boo xam ne dafay mun bind français mun bind arabe saa su ngeen daje bu ngeen daje mu def PV mu ni def na nangam ak nangam ak nangam ñi fi teew nangam la góor ñi nangam la jigéen ñi nangam la def na PV waxtaan même su ngeen defee groupe waxtaan WhatsApp sax war na def PV su ngeen kooku tamit am secrétaire général am secrétaire général boobu su mënee dégg français baax na su mënul na dégg arabe mu mun a bind arabe su fekkee secrétaire général bi ñëwul kooku mun koo wuutu ngeen def trésorier boo xamante ni bu am cawarte bu mën a lijjanti xaalis boo xamante ni buntu bu ne mun faa fëgg pour mun faa jëlee dara su ngeen weesoo ci trésorier national ngeen am secrétaire trésorier mu topp ci ginnaawam léegi nag yoo xamante ni yeneen ñi nga xamante ni ñi ngeen ci mun a toftal ngeen koo yaatal ci mboolem communes yi ngeen yaatal ko kenn ku ne am lu ngeen ko tënk kenn ku ne am lu ngeen ko jox su ngeen ko defee insha allahu taala ki ngeen jiital dina jiitu ñi ci war a topp ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu kàddu yu gàtt rek parce que lu mënatuñoo teg lu bëri ginnaaw Cheikh Ahmed Tidiane Tall li mu wax ndax daanaka résumé na lépp man li ma ci wax rek mooy sant ñi ma fekk kilifa yëpp suñu kilifa gi sant Diouf ak yaa Seyda Zeynab ak ñoom sëñ Baar ak ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñoom depuis loolu ñu ngi doxal waaw depuis loolu ëpp na ñaari at lépp lu ñu war a def événement bu majlis organisé da nga gis sëñ Baara ñëw ànd ak Zeynab ñeneen ñi sax bu ñu mënut ñëw ñoom dina ñëw taxawaay bu rafet kon nag lii Cheikh Ahmed Tidiane wax rek man ci laaj lii sëñ Cheikh doon wax ci watit mooy nañu góorgóorlu ñun ñëpp ànd liggéey te yàlla ñu yàlla defal tawfiq bureau bi ñu teg ko ñu liggéey man fu ngeen ma ci teg baax na Zeynab na may informer rek ma xam parce que bu nit boo xamee di nga xam nooy mën a ànd ak ñooña bu defee ñu mën di déggoo yàlla na yàlla defal ñu tawfiq ak taysir asalaamaaleykum wa rahmatullah